waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida xada fakka xabala xada bassa fadala fa durru walla wa nafu ja'i. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk te di ko sàkku ci yéen di leen wax ngeen wéy di abonné tey partage vidéo bi bu fekkee gan nga ci seen bi ma lay ñaan nga abonné. yow mi bëgg a tabbi ci université Asrar bi bàyyil xel ne boo ma woowee appel normal doo mun a tabbi ci daara ji danga may bàyyil message whatsapp lu mu gàtt-gàtt nga wax ma ci sa tur ak sa sant incha allah moo xam da nga bëgg a yokku sa xam-xam wala da nga bëgg seddoo ak jaamu yàlla yi li la yàlla sarax. groupe bi gratuit la incha allah. yow mbokk mi nga xam ne ci boppam nee na sama abonné bu yàgg la waaw di leen yëgal na rek maa leen gën a sopp lool waaw. kon nag yal na yàlla boole ñu sopp incha allahu rabbi ñu ma jot a déggantel ak ñu ma déggantewul yépp maa ngi leen di ziyaarate di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk incha allah. waaw mbokk moomu ne ab mool la waaye dafa bëgg saa yu demee ci boppam napp gi neex incha allah da ngay bind lu wana sax naa maa fi sudur yi min xillin foofu rek ngay yem nga bind ko 40 fois mooy ñeent fukki yoon. ba pare nga teg ci ñaari xawaatim yi nekk fii nii mooy ñaari musallas yi bi nekk ci suuf bi ñu wërale wana sanama fi sudurihim bi min xillin bi ci suufam ci baytu xaal bi façon jën yi nga bëgg a nappu moom nga fay def turu jën yi nga bëgg a am moom nga fay def waaw moo xam yaboy la moo xam waraañ la ak lu mun di doon waaw moo xam jën yu mag yi daal yi nga xam ne njóobeen yi bëgg nañ ko lool waaw ñaar nga ciy bind nag benn bi danga koy def saafara di ci raayo di ci wis ci fa ngay nappee ci géej gi fa ngay nappee fa ngay wis saafara bi beneen saafara bi di ci raayu en même temps beneen bi nga def ko ab téere takk ko ci sa gaal incha allahu rabbi ndem soob na borom bi saa yoo nappee di nga indaale jën ba kontaan incha allah. kon nag di wax ñu nekk ci biir géej bi yàlla na yàlla sàmm leen te aar leen incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah.